leen jox seen wàccuwaay te mat mbégte dellu soit ak yéen ci jotaay waxtaan yi ñuy faral di amal jamono ju jot ngir waxtaane tolluwaay réew mi xam ngeen ni nag waxtu wi bu jotee ci bésu aljuma xel day dem ci jëmmam ji nga xamante ni teewati na ngir ànd ak ñun ci round dëppam muy honorable Sanu Ndione ñu ngi koy nuyu laataa ñuy ñëw ci moom di nuyu mbooleem soppe yi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel Sénégal 7 l'actualité à temps réel rawatina ci weeru rabiul awal gi muy weeru gàmmu gi nga xamante ni fi lekk ay fan incha allahu rabbi nañu ko dundee woon Ismaël ca màggal ga weeru safar gi noonu leen ko fas yéene dundaat ak sunu soppe yi ñi safoo Sénégal 7 l'actualité à temps réel ci mboolem këru diine yi ci réew mi ngir ñu dikkaat ak ñoom ci gàmmu gi ndax xam naa ni soxna Lalla Rasoul ñu ngi koy nuyu ak mboolem équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo nar a tasaaroo ci mboolem këru diine yi ci Sénégal ngir ñëpp mën a dund fu waay mën a nekk gàmmu gi fii sur Sénégal 7 kon ñu ngi nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp bàyyi nu kenn di bàyyi xel waa jàngu bi di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw rawatina di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpitaux yi ak ñi ne ci xat-xat xam ngeen ne bu weer gàmmu gi teroo ndax gan gii ma fas yéene dugg ak moom ci waxtaan wi daf mën na bon boppam waaye ku bëgg yonent bi waaw Ismaël damay bégal soppee nuy seetaan tuuti rek xam ne weer wi lu ci waaye doon def fukk yokk ko téeméer loo doon def téeméer yokk ko junni ndax ki war a xewle dee kenn ci sunu borom ndax ku ne yàlla tàgg na la jox la sa cër waaye bu mu àggee ci jëmm ji daf ko wax ni ko yow yaay sama soppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Habiballah soppeek yàlla léegi rek balaa may tàmbali Ismaël daf maa xaw yëngal ndax dama doon laal tuuti ci xasida Sindiidi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu jagleel ko yonent bi waaw ndax mboolem yonent yi bàyyil kenn waaye bi muy daaneel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa bi muhammadin rasulillahi alayhi xeeri salawatillahi defe naa ni ba xasida gi jeex am na lam ci wax Ismaël waaye tey bëgguma gàmmu actualité ñuy xaar waaye loolu dama doon barkeelu rek ngir jëmm ji toog ndax xam naa balaa ñoo tëj dina dikkaat ak ñun ci cofeelam ci yonent bi alors honorable dama lay nuyu d'abord di la dalalati bu ko defee nag sunu jotaay tàmbaleeti rek ngir ñu waxtaane tolluwaay réew mi noo def ci aljuma ji di la ziar ci bésu aljuma ji ni nga ko ubbee nag vraiment loolu rek dayoon na sax ñu yem ci parce que suñu sang bu baax bi et tey lu ñu am moom la ñu ngi jóge ci weeru gàmmu yow wax nga ko weeru safar waaw safar bi dugg ci weeru gàmmu waaw nga may ma rek ñu ñaanal suñu sëriñ sëñ Mbessi Mansour yàlla yokk fanam yokk wëram allahumma amiin allahumma amiin ñooñu nag ñooñu suñu cëslaay jóge Touba dem Tivaouane dem Ndiassane dem Limamoulaye ñëpp moo tax daal nañu sant suñu borom jaa Moussa suñu xol tooy na parce que buñ ci duggee duñ ci génn dëgg la donc rek dafay wan ne lépp du ñu doon tey suñu sang boobu defe naa ni moo ñu may lii yëpp donc rek di ko ubbee nag defe naa ne tey moo moytul li ñu lépp ñu yor dañ la koy jox caabi donc daal merci di la remercier ci invitation bi rayon bi nga xam ne mën nañ ko jagleel waaw mënuma lu dul di gërëm sa patron madame Ndiaye ñoom ñëpp parce que Sénégal yaatu na homme politique yi bëri nañu tey bu ñu ma ci tànnee nag ci des milliers d'hommes politiques am bés bu ma ci jagaleel pour wàccoog man dama naan ne cër boobu soo ko amee tamit sa patron jàpp na ci tey mënoon nga tànn ñeneen parce que ñu ko bëgg bëri na parce que média mooy defar nit mooy yàq nit te yaa Moussa ñi jaar sa plateau yëpp nga pare ma nuyu seen Saliou nga xam ne suñu xarit la ci plateau bi wax dëgg yàlla dañ koy suivre lu bëri ak ñu bëri donc soo may occasion boobu ci Sénégal 7 lu dul dama la ci gërëm day ñaanal rek yàlla yokk la yokk kër gi yokk bërëm kër gi aussi di ko ñaanal yàlla rek yàlla yokk tanam yokk fanam donc di ñaan yàlla lépp duñ fiy wax rek mu nekk njëriñu Sénégal may nuyu wax dëgg yàlla Demba Fall mi nga xam ne mooy cordo biscuiterie di suñu responsable ñu ñëpp nekk États-Unis di jox nuyoom à travers moom ñëpp di gërëm ñëpp di féliciter Abbas Fall ak toute l'équipe ñoom Maga Souba toutes ces bonnes personnes qui ont travaillé pour cette belle victoire. tabarakallah jërëjëfati donc da nga daaneel forme solo ñun itam ñu koy feddali sunu ñaan ci moom muy borom kër gi yàlla sàmm ko ak soxnaam ak mboolem ñi yeewoo ci kër gi fii dàq seen wërsëg yàlla sàmm ñëpp ci barke aljuma ji ci barke weeru gàmmu gi yàlla na nu yàlla dolli sutura. alors honorable dañ bëgg ubbee waxtaan wi ak actualité gu mujj ci bésu tey ji mu mel ni tension
am na mën naa ko sax tuddee crise ci biir ñi nga xamante ni collectif lañ te doonoon victime ci régime Macky Sall gi fi génn muy événement yi fi jàll nga xamante ni bëri nañu ci faatu bëri nañu ci yàqule bëri nañu ci am ay gàllankoor bëri nañu ci dund ay jafe-jafe ñoom nag ñu amal kuréel jàpp ni li fi weesu mënta nul justice war na lijjanti seeni dossier ba ñu xam fu dëgg féete mu mel ni tey am ci ñoom ñu génnoon doon janoo ak presse bi waaye mu amaat beneen fànn ga ñeneen ñi war a génn waaye ci benn ci jotaay yi mu am tension gu fa am ci réeru ba finalement doo xam ñan ñooy victime yi ñan ñoo doonul victime ndax politique da cee rax lan moo xew ba sax yëf yi mujj na bagaar xam naa Ismaël ci biir waxtaan wi boo ñu mën a amee illustration ci li nga xamante ni tey askan wi dund na ko ci sortie médiatique bi nga xamante ni tukkee ne ci kuréelu victime yooyu nga xamante ni ñoom daal am nañ lu leen métti ndax jàpp nañ ni mi ngi bëgg yàgg te soxla nañ vraiment xam fu dëgg féete ci seen dossier honorable foofu laa bëgg ubbee waxtaan weeg yow parce que ci semaine bi tamit ñu koy jaale Pape Mamadou Seck génn na ci àddina te moom i tamit doonoon patriote woo xamante ràññeeku woon na ci combat bi finalement honorable tey bi le dossier ak fi ñu ci toll nii ak li ciy tàmbali nii lan moo ciy sa jàngat. waaw yaa Moussa nga may ma rek ñu jaale Pape Moussa Seck. Mamadou Seck. jaale njabootam jaale patriote yi jaale président de la république premier PM. ñu jaale ñëpp ñi nga xam ne génn nañu àddina ñi yëg ak ñu yëgul. ñi nga xam ne ci ñu ngi ci difficulté aussi di leen masawu. yaa Moussa image bi metti na duñ ko rafetlu parce que dafay nekkaat beneen góom boo xam ne doo xam looy wax bu ñu sañoon lii du am parce que ay nit yoo xam ne dañoo joxe seen bopp ndax Sénégal joxewuñ ko ndax Ousmane Sonko joxewuñ ko ndax Diomaye joxewuñ ko ndax El Malick dañ ko joxoon pour le Sénégal mu am leen ci dal ñi génn ci àddina ñi am ci ay laago ñi def ci prison mu tas ay kër muy lu metti pouvoir bi ñu jël Ousmane président Diomaye Ousmane jël pouvoir bi muy lu ñu waroon a mu nekkoon priorité nag gis nañu pour rek dalal seen xel fépp Ousmane Sonko waxee gis nañu problème bi mu am gis temps yi pass sax dégg nga na interpellé na président de la République interpellé na ministre de la justice ndax dossier bi maa ngi koy wax souvent say émission boo gisee tey PM le gouvernement ba léegi doo leen gis sax ñu mel ni dañoo gagné toujours dafa mel ni dafa am lu des dossier xale yi moo tax gis nga ñu assemblée nationale bu fi ministre de la justice ñëwee tous les parlementaires gis nga leen ku jël parole dégg nga dem na sax ba xoon indi benn incompréhension bu entre ministre de la justice premier ministre même président de la république ak député yi tey sama xel dem na ci Rama Bodian sama xel dem na ci Amy Dia ñoo xam ne assemblée seen question orale question écrite lépp ci xale yi la mais xam nga metti na yaa Moussa leen rek nañ mën a ñaan xale yi parce que dañoo nekk seen droit politique rax na ko raxu ko nañ jàpp rek impatience la les gens ont soif de justice gis nga sax boo génnee àddina sax def naa yaa gën a noppale sax noppalu parce que ñoo justice mais ñi nga xam ne dañoo nekk dans la souffrance Pape Mamadou Seck bi nga xam ne tey moo génn àddina ndeysaan sutura moo gën a tax sax li dal ko bëggul woon sax sénégalais yi xam ne li ci waroon ci moom yëpp taxawuñ ko man gis naa yeneen communiqué yoo xam ne ci patriote yi la ñu ngi souffrir am naa koo xam naa ko muy doomu Michel Mendy ki nga xam ne bal bi moo dugg ci bopp bi loolu man defe naa ne lii dès aujourd'hui xam naa PM am na lu ko metti parce que lii mbiram la moom moo ko jël mais nag dafa def gouvernement kilifa bu ne moo am lu mu la dénk te xale yi bu ñu leen jàppee comme xale patriote nañ leen jàpp comme des sénégalais comme des citoyens ñu taxawu leen parce que jot na ñu taxawu leen au-delà même de l'indemnisation mais sur le plan prise en charge médicale wax dëgg yàlla loolu warul am faay yaa Moussa mun na tardé ci loo xam ne xëy na indemnité la loolu xëy na pour la mu mise en place la wala organisation mais lépp loo xam ne prise en charge médicale la may ñaan rek département ministériel di ko gérer correspondance bu ñëw
mun nañu bañ a xaar correspondance sax mais nag fexe ba xale yi bu ñu juyoo parce que lii am ni tey mu commencé am ay clan ay réero lu rafet ni ñu koy ñaanee président de la république di ko ñaanee département ministère yi nga xam ne moom na PM dénk dossiers yi ñu war ci taxaw nag ñu koy ñaanee les concernés les victimes nañ ñu may ñu patienter teg lépp ci suuf te am confiance au premier ministre am confiance aux parlementaires te defe naa ne c'est un mal pour un bien parce que génn Pape Mamadou Seck bi defe naa sax moo tax ñu bëri gën a jóg gis nañu nag ay communiqué yu bëri ñu commencé ñëw mooy wax nag leen gëm naa ne les autorités man dañu ma ci waxtaane tey ils sont très conscients de la chose defe naa ne nañu may rek fii ak quelques fan je pense que premier ministre dina jëlaat dossier bi xool naka nañ ko mën a diligenter ba li nga xam conférence de xëy na niñ koy defee ñu comprendre leen rek ñoom aussi ñu comprendre ñu may ñu rek ak PM ak autorités yi nga xam ne ñoo gérer dossier bi. yaa Moussa kañ tamit honorable waaw non yàgg na non yaa Moussa. léegi nguur gi am ñaari at. waaw moo tax ma ne. moo tax doo leen mën a accabler parce que si seen droit lañ nekk mais ñoom gis nañu PM ni mu ci taxawee gis nañu assemblée ni mu taxawee yéex na nag franchement parler yéex na moo tax ñu ñaan la justice wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoo jël àll réew mi de c'est vrai que dossiers yi bëri na mais bii nañ ko jël en priorité wax dëgg yàlla bu ñu sañoon dans les jours à venir dans les heures à venir ñu régler ko ñoom aussi ñu ñaan leen rek ñu teg lépp ci suuf conférence de presse marche nañu am confiance xam ne le premier ministre le président de la république le parlement incha allah rabbi ci fan yi ci heure yi war na ma ne ñu ngi jël nañ dossier bi parce que premier ministre déplacé wu na dem jàll ji li xew yëg na ko ñi mu confié woon dossier yëpp aussi jaar ñoom tamit nañ jël affaire bi en main. loolu jaaduwul vraiment nag. ñu ngi leen di interpeller. pour waruñu xaar ba xale yi di marche. wala di yuuxu ñuy door a jóg. ok c'est pas bien du tout. ci même sujet bi sax l'avocat Juan Branco. muy franco-espagnol. moom il n'est pas du tout content itam. déjà sax il dit que j'ai honte ce jour de ceux que j'ai accompagné parce que xalaatul woon ni dina leen gunge ci combat bi mbir yi àgg fii ba tey ñu ne dañuy xaarandi pour que ñu mën a xam fu dëgg féetee loo ciy wax par rapport tey ak l'attitude la position de Juan Branco par rapport à ces dossiers. waaw gis naa dossier Juan Branco intervention bi gis naa le brillant avocat maître Ali Nar moom aussi def na ci sortie pour soutenir ko. maître Abdinar Ndiaye fii laa ko dalalee woon. waaw sortie bi maa ko dalaloon muy nit ku baax. quelqu'un qui a tout donné pour ce projet. qui a même risqué son cabinet. non dama ci xam lu bëri loo xam ne. maître Ali Nar ak ñoom ñëpp Bamba Cissé tout cela. li nga xam ne def nañ ko. ñooñu tey bu ñu demee bay xaw a découragé. moo tax ñu ñaan la justice. parce que yaa Moussa mun nga seede ne PM sortie bu mujj bi. gis nañu métti bi mu am. député yi mun nga seede su ministre ñëwee ba tout dernièrement gis nga Rama Bodian gis nga ñoom ñëpp ñoom Bakary Diédhiou may ñu dara ministre de la justice. léegi nag président de la république rek moo yor dossier bi day toll fam nag c'est le président de la république moom lay ñaan mu jël la chose en main bien que nag jël na ko la chose en main mais jaadu na luñ ci mënoon a bu doon daw 100 à l'heure nañ daw 1000 à l'heure pour que lii wax dëgg yàlla ñu taxaw ci régler ko une fois pour toutes bu jaree sax ñu arrêté dossier yu bëri ñu arrêté ko régler problème bi vraiment pour mun a avancer yaa ngi wax 2 ans wax dëgg yàlla 2 ans bëri na mais nag xam naa ne Ousmane Diagne on a confiance en lui tout n'est pas entre ses mains mais président de la République daal lu mu ci mun a taxaw mu taxaw rek pour jàppale ñu pour que dossier bi que ça soit de ñu xale yi aussi ñu ñaan leen rek ñu def pause pour quelques jours ba xam PM lu mu ciy wax parce que xam naa PM moom bi mu gisee li tey vraiment xolam encore dis na encore parce que xam naa c'est un dossier qui lui tient à cœur il a toujours réclamé justice. ok waxtaan wi dee dox di wéy mbokk yi ñu ñuy seetaan ci round up gi ñu sekk ak honorable Sanu Ndione alors honorable laataa mee laal actualité internationale bi dafa am loo xamante ni yow
dafa am loo fekkee am loo dund ak ñii mais bëgg dugg ci sujet bi ndax fi mu ne ni réeroo dafa am seen diggante fan la dëgg féete yàlla rek a xam waaye yow it bëgg nañ ci am sa jàngat mooy ginnaaw bi Abass Fall remplacé Barthélémy Dias mu mel ni tey camp Barthélémy dañuy accuser camp Khalifa Sall réeroo am na seen diggante waa kër Khalifa génn nañ démb ànd kook le maire de Yoff Seydina Issa Laye Samb ñu mettre les points sur les i par rapport ñoom ak seen responsabilité ñoom Bassirou Samb sa ñoom jarbaat yooyee ngir ñoom it lu ciy seen responsabilité Bart tey jii ni jàpp nañ xëy na il y a eu trahison am na xibaar gu nu am sax daanaka ci boobu le sujet mu mel ni ci ñaari compagnons yu proche muy Khalifa ak Barthélemy tey jii ni il ne parle plus le même langage mu mel ni am na clash gu ci judd ci ay désaccords entre mairie bi fi nga xamante ni Barthélemy fa lañ ko destitué Khalifa Ngone Mbeng la tànnoon Bart moom it génnoon na à la veille am mot d'ordre gi mu joxe woon waaye gis nañ ni le jour J Abass Fall lañ mujj tànn te Abass il était minoritaire ci conseil yi mu am lan moo xew ba Abass tey mën a am ndam googu noonu kon Bart jàpp na ni il y a trahison gi am lan moo ne ci biir lan moo xew diggante Bart ak Khalifa qui a tort qui a raison sanu ci sa compagnonnage ak ñaari figure politique yooyu surtout Khalifa Sall tey taxaw dem ba éclatement bi ba tey finalement ñoom ñooy mujj di réeroo seen biir fan lañ jëm ak bile situation. jërëjëf yaa Moussa yaa ngi may wax lu ma xam yaa ngi may wax lu ma dund. waaw yaa ngi may wax loo xam ne sa plateau bi wax naa ko ci wax ko ci waxaat ko ci. waaw li nga ma fi mës a wax de gis naa ko. gis naa ko ci dossier bi lu bëri waxoon nga ma ko. dossier bi amul lu ma xaw ma lu ma xamul ci àddina mais bii dama ko xam parce que bii dama ko dund dama ci nekk acteur dama ci wax avant wax ci pendant. ñu bëri naan ma sanu. ak yi ma wax sax lu ma dul tudd fii. lu dul tudd fii. waxu coulisse parce que nag dafa am lu ma seq ak yow. waaw waxu coulisse la. am na journaliste yoo xam su ma leen ko waxoon tey ñu génn ko. mais bi muy metti am na ci yu bëri dama la ko wax. dee la ko ne ko yaa Moussa lii ak lii ak lii parce que ñeme naa la ko wax suñu compagnonnage yaa Moussa lii am xale yi ko vivre waroon nañ ci dañ ci bind livre c'est toute une histoire politique. li xam li am nii war nañ ko jàngale dans les écoles de parti. ça nous rappelle les élections locales. war nañ ko jàngale ba pare tabbal leen ba ci science politique. voilà maire bi tabb ko def ko. war na mën a tax les anciens politiciens. wala réadapté wu def capacitation. parce que. benn kilifa bi ñu waxtaanee mënu ma sànnu bi installé ko officiellement j'ai compris que une élection ça ne se joue pas ça se gagne. de Dakar mu Abass Fall mu fas yéene continuer liggéey bi nga xam ni daanaka Ngone Mbengue moo ko doon continuer 8 mois ça ne se joue pas ça se gagne. moom Abass Fall tey jii voilà briguer le suffrage de la population fanaanoo victoire à travers les conseils municipaux ñoom ñëpp ñu votel ko mu nekk vraiment situation bu nga xam ne tey jii moo nekk di am au niveau de la mairie de Dakar ginnaaw 2021 ba mu demee ci li nga xam ni mooy coalition yi askan wi Barthélémy Dias gagné ci mairie bi ci njiital daanaka la logique voudrait leader politique ba nga xam ni mooy Ousmane Sonko consort Khalifa Sall Barthélémy Dias tey jii gis ngeen parce que tax ñu gagné à 100% ci mairie bu Dakar wax Barthélémy nekk loo xam ni tey jii kenn dootul am laa mi ni kon Pastef moo féetewoo mairie bu Dakar li tax ñu gagné nekk mairie bu stratégique jëm ci wàllum politique jëm également ci wàllum nekkin jëm également ci wàllum diriger li nga xam ne mooy Sénégal voilà mu nekk loo xam ne dañoo gëmloo Sénégalais yi vraiment ça a fait une surprise quand Abass Fall a dit que day nekk candidat mais bon day jub seen calcul voilà ñu jël leen bàyyi leen ak kàddu ki nga xam ni mooy Abass Fall mu dégtal leen ko 13 conseils première erreur Madame Ngone Mbengue maire sortant. c'est le Yewwi Askan Wi qui a gagné la ville de Dakar. La coalition Yewwi Askan Wi moo gagné la ville de Dakar pas le parti la coalition benn mais deuxième bi nekkoon Benno Yewwi Askan Wi éclaté Benno éclaté mu amaat recomposition ci biir recomposition bi am na ñoo xam ne nekkuñu woon ci Yewwi Askan Wi moment local rejoindre la mouvance présidentielle muy ñoom Bamba Dièye ñu bëri ñoo xam ne ñëwaat nañu ci conseil municipal bi nekkaat dans la mouvance présidentielle nekkaat dans la mouvance législative ñooñu sóoraale wuñ leen boo ko xooloon
ça tourne autour de 24 ou 26 donc Abbas est parti avec 24 ou 26 députés en plus am ñu nekkoon PDS mais moom Lamine Diallo ak ñeneen l'ensemble des conseillers demoon ci PDS seen 6 députés yi ñooñu ci mouvance présidentielle ñu bokk calculer wuñu loolu ça veut dire que Abbas est parti majoritaire dans le calme ñu calculer minoritaire donc Abbas était devant parce que nag mouvance présidentielle la tu n'imagines pas Mamadou Lamine Diallo di votel keneen xam nga tu n'imagines pas Bamba Dièye nekkoon feneen di votel keneen loolu muy benn deuxièmement Benno éclaté Benno amatul dañu reyante seen biir amatul kuy coordonné Benno donc ñoom ñu ngi calculer opposition ensemble te ñu fàtte ne ñoom defoon nañu intercoalition ci élection législative yi ci seen biir ñu naxante parce que dañ ne woon Dakar benn candidat fi am muy listu sàmm suñu kàddu ñoom ñëpp moom la ñuy voter bi ñu demee jour élection bi ils ont vu que naxante la woon donc ñoom ça a été dispersé donc crise de confiance am na fa donc ñooñu ay pol deuxièmement ils ont oublié que ne ci conseil municipal am na ñoo xam du ñu ay politiciens yaa Moussa mën nga dëkk ci quartier bi ñu ne yaa Moussa mi kat am na influence ci quartier bi ñu dugal ci liste dans beaucoup de listes des communes du ñu ay politiciens ay nitu ASC lañu ay femmes yoo xam ne femmes de développement lañu. bàjjanu gox te ñooñu dañ leen dugal ci ay listes des fois porte de voix lañu dañ leen dugal ci parce que ay borom xam-xam lañu. mais politiquement ils sont pas colorés ñu fàttali ñoom ñëpp ñu ngi ci conseil municipal bi depuis décembre Abbas a compris que le jeu est ouvert moo tax Ousmane Sonko koy song rek da ngay song loo xamul. kon Abbas bi ñu ko destitué taxul mu nelaw. déedéet Abbas bi ñu ko dàqee ñu xam ne Barth a trahi parce que Barth ñi ko def trahison Abbas Fall parce que Barth ak Sonko ñoo fal Barthélemy candidat parce que taxawu Sénégal ak Khalifa Sall ak charte Yewwi Askan Wi Soham Wardini la woon parce que Khalifa Sall taxawu Sénégal Soham Wardini mooy seen candidat Khalifa Sall nag li tax mu choisir Soham dafa ne charte Yewwi maire bu ñu fekk nga nekk en fonction maire boobu moom la ñuy ko reconduire moo tax Soham Wardini comme moo doon maire Dakar foofu nag am problème Khalifa ne ma mënul teggi waxi Yewwi mais Sonko ne ma dinaa ko teggi Barthélemy lu ñu wóolu Abbas Fall xeex ne Barth kon xam nga ne Ousmane Sonko moo fal parce que le candidat de Taxawu et de Khalifa c'est de Soham Wardini sinon Sonko ne leen si Barth n'est pas le candidat Barth va aller aux élections sous le nom de Dakar bi ñu bokk loolu moo indi Sénégal Dakar bi ñu bokk la woon la liste était faite la veille mais bi ne ba parité am Abbas nagu ne la ko parité la mais bu ñu def clause liste électorale bu ñuy waxtaan boo nekkee maire ki ci topp keneen ki moo ci topp ñu ne Dakar taxawu Sénégal nag Yewwi Askan commune bu nekk dañ ko jagleel kenn ñu ne Dakar nañ ko bàyyi waa taxawu ñu bàyyi ko taxaw donc Abbas Fall nekk directeur de campagne Ousmane Sonko ñu ñëpp ñu jàppale ko tey bi ñu defee protocole liste bi Abbas moo doon premier adjoint bu newee ba parité am le poste appartient à Pastef parce que c'est pas la personne à Pastef tey bu paree amee Abbas na leen waaw comme que ñun ñoo moom poste bi bàyyi def suñu jigéen ba tey ñu bañ ne dañ koy voté première trahison ngi noonu boobu Barth préparé na li muy préparé ba pare Abbas na kay jarul poste bi Pastef ko moom mais xanaa lu nga def maire taxawu premier adjoint taxawu loolu nag wax dëgg yàlla ci coalition ngeen jël maire bi jël Abbas na leen en plus yéen da ngeen fàtte ne assemblée nationale Pastef moo fa ëpp député 23 députés yéen taxaw ngeen am 13 Ousmane Sonko ne Barth mooy nekk candidat waaw bu ñu leen joxee loolu yëpp yéen tamit jox leen mairie Dakar assemblée Pastef am 23 députés taxaw am 13 Sonko ne Barthélemy mooy nekk candidat te mënoon na gagné assemblée nationale bu amul noonu xeex loolu yëpp ñu jox leen ko benn poste bi nga am ñoo ko moom Barth bañ ñu voté Abbas ne ko d'accord da ngeen di voté leen xam naa ne bu ñu voté ñu di ngeen gagné mais voté leen ñu voté gaa yi jël poste ba c'est la trahison la première trahison dañ wax dëgg mais bi ñu demee
parce que Barth pourquoi ñu xeexoon ci loolu mooy Barth xamoon na ne article 277 baa ngi fi ba léegi parce que loolu daf ko négocier Macky Sall Macky na ko tu vas perdre l'Assemblée grawul mais tu vas rester à la mairie parce que article 277 xëy na kenn du ko évoqué ci dialogue ba voilà mais Barth su muusoon danaan Macky bi ngay mooy li may indaale nii bi ngay modifier li nga indaale nii mooy lan. lii ci dialogue bi la génnee bi ñu génnee ci dialogue bi. tournel ma ko ni Ismaïla Datké Zoum. lii bi ñu génnee ci dialogue bi. maanaam projet de loi numéro 12/2023. modifiant la loi numéro 2021-35 du 23 juillet. 2021 portant code électoral. Composition du dossier. Décret de présentation numéro 2023-1324 du 12 juillet 2023 de Monsieur le Président de la République. Exposé des motifs projet de loi. non quelle loi. loi bi mooy code électoral bii biñ doyee ci dialogue bi Macky dafa waxtaan ak gaa ñi ne dafa am ñetti article yu doy waar. 29 30 57 ñaar yi moo tere woon Sonko moo tere woon Karim Wade ak Khalifa Sall bokk ñu ne nañ ko dindi Macky Sall def projet bii mooy projet de loi bi moo génne moo tax Khalifa Sall ak Karim bokk ñu bàyyi 29 bi 29 bi mooy buñ la condamné 3 mois avec sursis tu ne seras pas électeur mais comme que bii ñoom Khalifa ak yi génnoon nañ ci affaire boobu ñoom leen dese woon rek mooy 5 ans bi parce que dafa am loi boo xam ne mooy 57 buñ la condamné durant 5 ans tu ne peux pas être candidat donc il fallait que 5 ans yi tëb mais 29 bi du tëb Ousmane Sonko jox ñu lii ak Ayib Daffé amendement bi. proposition d'amendement 14e législature. 5 août 2023. 23 Ousmane Sonko jox leen lii. mu ne lan moo nekkoon jubluwaay bi. attention ñu ngi dindi 30 57 ñu ngi fi bàyyi 29 ak 277 am dugal leen ko ci bi nga ko ci dugalul bii mooy kepp politiciens yi mooy bi keppoon Karim Wade kepp Khalifa Sall bii dugal leen ko amendement bi ak 277 yi bépp article boo xam ne day téye politicien te loi pénale dindiwu ko dindi leen ko def na amende ñu def amendement bi jox ma ko ne naa ko porté bi nga ko porté lu xew. ma dem ñu ne ma non sanu ma waxtaan waa taxaw ñoom bàtt li ma non lii boo ko porté négociation bi day tax li yàqu Macky Sall bu xam ne lii bugg ko parce que bii ñoom xalaatoon nañu ne mun nañ jaarale boobu affaire Sonko kenn waxugu ko mais Sonko comme amoon na vision mu ne bii dindi leen ko ñu ne boo ko porté day indi coow moo tax keroog assemblée nationale Omar Cissé moo jógoon ne on ne répare pas une injustice par une injustice. te pourtant ci ñoom la faroon. waaw gars yi génn salle bi loolu moo tax keroog ñu bloqué assemblée gars yi génn salle bi. fa la ma fekk. fa la fekk boobu Ousmane Sonko xamoon na ne lii dina mës a màtt jaan. gars yi bañ ñu Birame Souleye porté ko. di ko Birame Souleye porté ñu ñëw gars yi dàq ko dindi ko ne duñ ko adopté ñaar yi la ñuy def bàyyi ko fa. moo tax bi ñu condamné Ousmane Sonko 2 mois yi procureur def appel muy 3 mois yi mooy article 29 bi heureusement que amnistie ñëw 277 bi au lieu ñu dugal ko ci ñoom dugaluñ ko ci parce que Macky Sall lu mu def rek am na lu tax dafa ne Barthélémy xam naa ko bàyyi ma def lii dina génn assemblée de mais bàyyi ma article ma bàyyi ko ci pour en cas xëy na Macky Sall bu bàyyi foofu parce que ci biir dialogue bi Macky dafa doon def 3e mandat xëy na moom na bëggoon def mais su bàyyee 270 bi saa yu Barth jëngatoo mu dóor ko 277 bi moo tax mu bàyyi ko ci bàyyi en même temps benn bi article 29 pour Sonko article 267 pour kii moo tax dindiwu ko ci code électoral bi mais tey bu ñu toppoon Ousmane Sonko keroog moo tax mu naan il faut que ñu xeex ba Barthélémy du bokk moo taxoon nag xeex bi mu doon fexe ba loi bi loolu génn parce que ci loi rek nga mënoon def kon Ousmane Sonko bu trahison am Barthélémy moo trahir Ousmane Sonko. jaanu 277 bi mujj matt Barth. 260 moo ko matt parce que code électoral moo ko matt. te moom la Sonko bëggul woon. moom la Sonko bëggoon nañ ko dindi ci code électoral bi. kon yéene gi mujj këpp ci. këpp ci ñoom. ci Barthélémy parce que Barth moo dem dialogue ak moo dem waxtaan ak Macky Sall créé dialogue bi. dialogue bi waxtaan. est-ce que ma joxe benn information. ci biir dialogue bi xam nga ñu wax. waaw nañu dissoudre assemblée nationale pour 1 an après 1 an. ah bon waaw
parce que ñoom pexe bi moo doon bu ñu dissoudre assemblée xam nga Pastef dafa amoon doole te bu ñu dissoudre assemblée nationale dissoudre Pastef def nangam Pastef n'aura plus ne pourra jamais se présenter. Il fallait que ñu dindi loolu Pastef mais keroog pour la première fois de l'histoire du Sénégal toute l'Assemblée a fait bloc pour rejeter le projet de loi. ok donc loolu mooy pexe bi maintenant. ok waaw léegi ñu ñëw léegi ci Barthélemy waxtu wi duñ dab léegi. le Barthélemy ak Khalifa. nga ne fan la dëgg. article 277 waaw am na. Ngoné Mbengue assuré intérim. waaw bi Ngoné Mbengue assuré intérim ñu dawal ñu xam ne kii dina am élection du maire dina am ñoom ñu waxtaan Barthélemy dégg nga ko démb sax ci conférence bi ñu d'accord ne nañu ni ñu defaloon Soham Wardini nañ ko defalal Ngoné Mbengue pour bañ a indi problème parce que jafe-jafe bi mooy boo naree dindi Ngoné Mbengue dara choisir beneen candidat te ñu am 4 candidats te doo xam koo ciy jël ci ñoom mais pour une cohérence ñoom nañu choisir Ngoné Mbengue nga xam ne du am coow parce que ci temps yooyu Paco Mbengue taxaw la woon candidat la woon Birakan candidat la woon Madiop candidat la woon donc pour arbitrer ñooñu day jafe ci ñoom ak ñu waxtaan ne nañu bàyyi Ngoné Mbengue comme ni defoon ak Soham Wardini ñu bàyyi Barth d'accord mooy di nga dégg démb Issa Ndiaye wax ko bi nee ba ci biir Barth c'est quelqu'un de très intelligent mais des fois intelligence boobu moo koy nax Barth son objectif comme ni ko kii waxee Bassirou Samb mooy cere ji comme que moom objectif moo doon na ñëpp perte bu ñu accepter na ñëpp solidariser wu jàkkaarloo pour bu ñu accepter affaire boobu mais Khalifa en homme politique xam na loi xam na règlement ne ko nañ def recours bi mais bi ñu defee recours bi topp yoon mais Barth à un moment donné il n'a pas senti le soutien de Taxawu nee na ban soutien la bëggoon gars yi def comme moom di boycotter wala def nangam ils ont vu que c'est pas la solution de Ngoné Mbengue mais bi Ngoné Mbengue accepté ba pare préfet bind ko sur injonction du ministre le bureau s'est réuni jàpp date le 25 au lieu du 27 mais boobu xam nañ ne jeex na ci ñoom la ñu réunion wee ñu ne Ngoné Mbengue mooy seen candidat ci la Barth ñëwaat nag ne Pathé Ba mooy candidat am kon Barth d'accord na ne élection day am parce que bu demee ba choisir Pathé Ba mooy kon waxatul mais Barth voulait un candidat unique de l'opposition autour de son candidat moom foofu xam nañ ne Pathé Ba wax dëgg yàlla amul doole ji amul moyen bi parce que moom dafa dig nañ ko Babacar Mbengue bi mu xamee ne opposition bi yëpp du ñu d'accord Pathé Ba son candidat foofu nag na braqué wu na gaañi nañu boycotter mais mënoo boycotter à 72 heures parce que les convocations 72 heures deuxièmement mais Ngoné Mbengue ak keneen ils ont compris que ñoom am nañu chance de gagner parce que ñoom xamuñu woon stratégie bi donc mu dem ak candidature moom mu demande boycott au moment moom il avait un candidat c'est une incohérence parce que Barth xam na ne Cour suprême dafay ñàkk mais bu ñàkkee na candidat am jàll mais bi mu ko waxee mais Ngoné Mbengue ak ñi mu ànd on dit que non c'est trop tard pour parler de ça il faut qu'on soit solidaire comme Ousmane Sonko a été solidaire chaque fois su mënul dem day xool ku mën a dem mu jox la donc ñoom ils sont refusés mais ils sont partis et puis Ngoné Mbengue naka na mën a trahir 18 conseil municipal nga am 30 voix naka na Khalifa Sall trahir donc c'est Barthélemy qui a trahi depuis les élections législatives donc la trahison c'est Barthélemy bi nekk ci biir Taxawu Sénégal nekk na ci biir Taxawu Sénégal defar na Sénégal la bu ñu bokk dem élection législative sans informer waa Taxawu Sénégal liquider leen ñoom ñëpp liquider Aïssatou Fall présidente des femmes liquider les jeunes liquider Khalifa Sall liquider les maires de Taxawu kon foofu la trahison commencé Sano donc pour vous confirmer léegi on termine avec ce même Barthélemy qui aujourd'hui lancé na campagne de vente de kartam parce que nag fi mu ne nii Barth nangoogul croiser les bras de am na lu mu gëm am na yoon wu mu tracé am na fu mu teg bëtam noo jàngatee lii mu tàmbali nii. day weexu ak yoon wi nga ne. day weexu rek
kii boo reyee dara boo reyee gétt. waaw boo reyee xar. waaw bu dee. waaw mais dina weexu mais même bu weexee mooy dee na weexu moom c'est normal day weexu rek. non da nga bëgg wax ni. c'est terminé pour Barthélémy. c'est fini pour lui. c'est fini. il ne peut plus rien espérer. politiquement. lii def la donne politique la nouvelle donne foofu leen Abbas gagné. c'est que intelligence politique bi mu laaj dal bi mu laaj Barth war na xam ne les micro-partis c'est terminé taxaw avec toute sa force. ils n'ont pas gagné un bureau de vote. Barth bu defee xalaatam war na mun a xalaat ne. sa commune d'arrondissement ñi mu dëkkan la mu dem élection législative gañul benn bureau de vote. su gagné tamit benn lay gagné 1200 bureaux de vote nga def intercoalition perte lépp taxaw Sénégal dans son ensemble laa wax man xam naa taxaw. Barth bu jaayee vente de carte bu jëndul carte yi kenn du ko jënd bu jëndul carte yi jox ko militants yi bu ñu motee sans jàmbaar la dama ne Barth n'a pas cette base politique amoon na une base affective avec Ousmane Sonko parce que Barth li mu xamul yaa Moussa bu la Sonko defoon tête de liste keroog Dakar nga gagné Dakar donc Barth actuellement képp kuy mbokkam naa ko xoolal dafa recul toogaat at 2 ans pour xool parce que les micro-partis là. ñi ngay dajale. mënuñoo gagner benn koñ. Barthélémy day wequ day def politique il fait de la communication damay jaay carte boo demee fi ñuy jaay carte boo fa fekkee ci suba laa les mêmes personnes yi fa nekkoon mais militantisme doo fa gis boo fa gisee 50 personnes dañ leen woo ñu ñëw day sonal boppam c'est pas le moment c'est l'heure des grands ensembles petit parti yi mais gars yi dañ lay effacer donc il perd son temps politique du xëtër du xeex non boo amee défaite da ngay def repli tactique xool lan ma mën a nekk créant un parti politique li fi ne ci parti politique Sénégal ku ci nekk boo moytu sa kër sax doo ko gañe Barth n'a qu'à faire un recul politique xam na ne Ousmane Sonko Abbas Fall du moromam mu demaat defaruwaat xool ndax day defaat retrouvailles famille lépp socialiste yëpp parti yëpp ki dee kenn mënu ci dajale 50 militants yu mot taxaw Sénégal ba muy song taxaw Sénégal ko ëpp ni 10 000 fois moom mooy tooñ waa taxaw Sénégal parce que moo leen liquidé c'est lui qui les a trahis c'est ça la vérité Khalifa Sall nag il a abusé de la confiance de Khalifa Sall parce que Khalifa Sall mooy nit koo xam ne c'est-à-dire mën nga ko nax ci ma yokkal la ci waaw Barth nee na waaw dëppkatu kees yi ak dóorkatu marto yi li ñu def ci mairie de Dakar yàlla dina ma àtte ak ñoom. waaw dëkk bukkatu kees. waaw xam nga loolu nag audit bi ma koy wax audit bi ñu commencé nii. ban audit. puis audit mairie Dakar commencé na. kan la ñuy auditer. Barthélémy. non Barth moom jàpp na ni il fait. waaw non des meilleurs maires. waaw xam nga man xam nga. dama ne bëgg wax ni donc am na un dossier bu ñuy waaj. wala bu nekk en cours enquête contre. am na benn député non loolu sax non dama ne am na benn député gis nga ko muy Rama Bodian. waaw bind na question écrite envoyé ko ministre bi ba mu déclenché audit bi. moom moom non Rama Bodian li mu soxla mooy les toilettes de 2 milliards xaw ma 2 milliards xaw ma Barth commencé na expliquer nee na dal bi 2 millions lay jar. dal waaw. nee na xaw ma entretien toilette 2 milliards. non dal bi ñu teg kees gi. nee na 2 millions la man nag ayuma ci bâtiment boo defee nga sànqet mais léegi loolu tax na ministre bi déclenché audit bi. heureusement que ne commencé na ci Abbas day mujjee donc këpp kett kees yi audit bi moo ko mën a wax. kan moo këpp kees dafa naa boo audit bi génnee dina xam ban maire moo këpp kees parce que audit am na une quinzaine de mairies yu ñuy audité. dina xam ban mairie moo këpp kees déedéet nag bu dee nag fidélité. tout ce que Barth a donné à Khalifa lui a donné ça. te les militants de taxaw Barth warul woon parce que nee naa la. fii laa la koy waxee. c'est Barth qui a trahi taxaw Sénégal parce que Barth moo def liste ak ay nitam wax ci télé. que moom moo defar liste yi moo def kii fii def fii kii fii liquider les femmes. liquider les jeunes et liquider les maires. ba mu des Paco Mbengue kooku tey bu trahison amee. mu taxaw mu defar Sénégal bi ñu bokk. déposé DGE. def comme mandataire Djibi Faye. député te taxaw Sénégal yëgu ko. ok trahison mënul passer foofu. ok donc c'est Khalifa ak ñoom Aïssatou Fall. ñooñu ils étaient très généreux derrière Barth am lu leen metti ñu koy nëbb
lii moo leen dal ñoom tamit en politique il faut être froid ñoom xamoon nañ ne Barthélemy dem na bu yàgg wax naa leen ko fii sa plateau laa ko waxee. ñu bañ di ko déggati di masla ba heure bi di masla Barth songu leen kan moo jox Madiambal information. waaw ci Madiambal yow Khalifa Sall ci Madiambal sax laa bëggoon ñëw mais comme sàqami nga sama lanc léegi ñu jëm ci Madiambal sorti gi mujj def ak information yooyu ngay wax lan moo ci sa jàngat. Barthélemy Diaz toog na waxtaan ak Khalifa Sall am na kii wax na ko Bassirou Fam ñoom ñaar rek ku xam Khalifa Sall buy tax buy toog ak nit ku ko yëg rek ki ko fekke moo ko wax. kon yow jàpp nga ni Madiambal Khalifa waxul Barth nettali. Madiambal nee na Khalifa Sall toog na ak Barthélemy ñaari nit waxtaan dinañu waxtaane mais ñaar ñuy waxtaan kenn ko ci wax te moom Madiambal Khalifa Sall attaqué kon xam nga Khalifa wax ko kon Barth moo war a attaqué Madiambal wax Madiambal yow yaa may dugal yow li nga wax kan moo la ko waxloo parce que Khalifa Sall wax parce que yow Khalifa Sall nga attaqué am na ñu dem ba naan sax Khalifa Sall Sonko daf ko recevoir mën na ko Sonko di ko recevoir alors que Ngoné Mbengue dem am 30 voix am 18 conseils am 30 ñooñu ngeen trahiruñu kii boycotté dinaa jox benn information nag. moom fi tax a toog de. Abbas à 49 voix. waaw si Barth avait libéré tous les conseillers Abbas dina am lépp loolu kon gàcce musiba am xam mboot secret la waroon na bàyyi ñëpp ñëw mu xam Abbas aurait eu plus de voix kon mu xam de heureusement que mu demandé nit ñi dem mais. comme c'est un vote secret ñëpp waroon na ñëw rek ñu xool Abbas ñaar lay am c'est Barth qui a trahi moo tax Bassirou Samb nee na ko ñi xam këpp kees ak yooyu muy wax. moo ñuy tàmm waxtaan guddi c'est Barthélemy qui est allé waxtaan ak Macky Sall lii moo di lii yëpp moo tas Yewwi Askan Wi. ok loolu mu dem kër Amadou Sall moom Macky Sall waxtaan ko fa mu indi fa dialogue ba indi lii yëpp. moo tax député taxaw amut 0 député taxaw perte mairie Dakar taxaw presque à lambeau tout ça Barthélemy parce que yàkkamti na li daloon Idrissa Seck ci Ablaye Wade moo tal Barthélemy. ok loolu nag. qu'il arrête d'accabler Khalifa Sall d'accabler dem nañu bay wax sax ay problème mu xaalis mais nan ngay mu tiimee ay kilifa Abbas a mis sa campagne sur un seul thème. mairie Dakar yàgg na di xeex ak état la mairie a tout perdu ñu ngi jëm ci Jeux olympiques man dem naa ci nit ñi conseillers yi man tamit ne leen comme ni Abbas doon wax nañu sauver Dakar marché Sandaga bii c'est pour la ville de Dakar Macky Sall xeex ville de Dakar moo tax mu jox Aliou Ndoye mais Aliou Ndoye xam ne ne moomul te incha allah marché Sandaga day delluwaat ville de Dakar plan de l'indépendance loolu yëpp ville de Dakar am na ci ay fonds yoo xam ne c'est pour la ville lépp Jeux olympiques est en retard. ndax xeex foofu daal li ma lay s'espère. waaw xam naa il faut que Abbas Fall ñëw fii. Abbas fii laa la koy ñaanee parce que fii laa ko waxe woon nag. Abbas yàgg nga ma cee dikk père. non dama ne Abbas lii nii yëpp dañ koy denc Ismaïla. père mi ngi nii nag na fexe rek Abbas lii yëpp nag war nañ ko waxtaanee. moom la ñu bëgg incha allah Abbas dina ñëw. Abbas fii këram la sax mu Abbas fii këram la. waaw lu xew. te Abbas dina jàngal Sénégalais yi expliquer leen. li ma lay wax naan une élection ça se gagne il vous dira quelle stratégie quel thème exclusivité boobu moom exclusive quel thème de campagne moo ñëw Magasuba que je rends hommage de directeur de campagne Magasuba et tous ces grands hommes qui ont fait avec ce thème de campagne kon ñu fexe ba convaincre Sénégalais yi ma ñaan Abbas nag mu may primeur bi Sénégal seet yaa Moussa waaw nga ñëw jàngal Sénégalais yi comment on gagne une élection waaw léegi nag Ismaïla may ma photo Ousmane Sonko père balaa ñuy attaquer dernier point bi parce que waxtu wi daanaka li ñu ci dese bëreetul. bésu tey jii di 29 août. dafa am lu muy symboliser ci histoire wu benn figure politique benn homme politique qui n'est plus n'importe qui dans ce pays boo fàttali ko le 29 août 2016 Ousmane Sonko a été radié de la fonction publique par Macky Sall. Ah bon? Aujourd'hui 29 août 2025 Ousmane Sonko occupe le poste de Premier ministre du Sénégal. Honorable Sanu Ndione quel décryptage ci bésu tey ji li mu symboliser ci figure politique boobu di Ousmane Sonko tey muy élimaan jëwriñ ñi nekk sunu premier ministre Sénégal lan lañ ci war a mën a jàngee ci nit koo xam ne bés bii
ci atum 2016 radié woon nañ la fonction publique waaye bés bii dellu si ci atum 2025 gii tey yow yaay chef du gouvernement du Sénégal. chef de l'administration. mais yaa Moussa man de franchement merci beaucoup parce que lii xaw gëmu ndax ñëpp xam nañ ko mais premier jàngat bi mooy ñu dellu nekk croyant ñu gëm suñu borom gëm yàlla wóolu ko mooy premier jàngat bi ci def yaa Moussa je suis très sensible à ta question daf may delloo suñu borom bëgg mën a nettali histoire yu bëri ça va nous prendre du temps. Je suis très ému quand tu me poses cette question parce que ñun ñëpp dañuy delloo suñu bopp parce que da nga wax loo xam de est-ce que du loolu moo tax Ousmane Sonko voté la loi sur les lanceurs d'alerte. dafa tombé de defe naa fan yi passé la woon. est-ce que du woon adopté nañ ko adopté nañ ko dans le mardi. Ousmane Sonko a été radié en tant que lanceur d'alerte. Ousmane Sonko a été radié parce que accès à l'information. Ousmane Sonko a été radié parce que droit à l'information muy le cas de Mame Mbaye Niang. diffamation parce que accès information moo doon problème bi tey lii suma benn kilifa daf ma wax ne Ousmane Sonko dafa toog di dénoncer comme lanceur d'alerte mu nekk administration di alerter ñu dàq ko ndax da doon wax yàlla def ñu dàq ko mu dem di wax ñu koy fay muy wax c'est-à-dire dañ ko dàq ndax wax léegi dañ koy fay muy wax ba jox ko oto jox ko bureau ne ko del wax Ousmane Sonko ñu dàq ko parce que il était de l'administration tey bés bii Ousmane Sonko nekk le chef de toute l'administration du Sénégal yaa Moussa sa fàttaliku bi Ousmane Sonko war na la ci defal hommage bu rëy parce que nag jàngat la en tant que agent de l'administration na dàqe parce que da nga doon wax loo xam ne jëriñu Sénégal la tey yàlla def tu es le chef de toute l'administration sénégalaise lépp di tegu sa loxo sant suñu borom nañ delloo suñu bopp ci yàlla donc Ousmane Sonko pour sagal pour que moom li nga xam ne moo ko daloon que sénégalais yi mun ci jàng mu ne xaaral ma indi leen loi boo xam ne man li taxoon man ñu rajo ma loolu kenn dootuñ ci rajo mooy lii c'est pas pour ñi fi jógee mais pour ñun ñi fi nekk la pour lépp loo gis ne jaaduwul je vous donne une loi maag président de la République loi boo xam ne lu ngeen gis jaaduwul il faut alerter mais nag pas que ngeen di wax loo xam ne amul leen ci preuve na ngeen jaar ci li loi bi wax donc sa jàngat bés bu mag la heureusement que li ko jëmbal nag mooy acte yi Ousmane Sonko wax mooy soyez des lanceurs d'alerte on va vous protéger on va vous encourager et on va vous faire des promotions mais nag dinaa leen ubbil dispositif yoo xam ne man li ma tere woon jot ci documents yi wala lu mel ni décret Macky Sall boobu nga xam ne moo indi compte 1300 milliards yi dina leen permettre nag décret boobu yéen ngeen gis ko yaa Moussa mun a bind secrétaire général du gouvernement ne ko dafa am décret boo xam ne dafa am coow ci réew mi décret boobu tey dégg nga ñu ne on convoque les directeurs de banque ci ay comptes yu ñu ubbi. Sanu dafa mel ni histoire nga lay bëgg jox dëgg. moo jox dëgg. yow it dañ nga ci de. dañ naa ci de 1000 milliards yi dañ nga ci. sa plateau bi nag dafa mel ni man dama jig de. loo ma ci mosal ci 1000 milliards yi. non ñi lay seetaan te jàpp ni père daa créé ay noom nga nii tey. yàlla te tey décret boobu tey. moo créé ay ouverture dans des banques primaires mais même à l'extérieur. kon léegi mu leer. ñu convoqué directeur banque yi compte yi ñu ubbi yëpp. yaa Moussa ñaan yàlla mu li sotti bu dee 10% da ciy am. père xam naa bu ci 10% mais mooy maag Ismaël moom nañ bub suñuy bagage tem non da ngay jënd action nag. kon baax na tu as actionnaire ak Sénégal sax. kon baax na actionnaire mais rek pour wax ne Ousmane Sonko daal ñu ngi koy rendre hommage. parce que lii en 2019. Ousmane Sonko dafa taxaw assemblée en 2019. c'est un grand visionnaire. mu ne Daouda Diallo posé naa la question ci lii ngeen ne du ngeen ma tontu. mais yàlla rek xam ne ji nga lii du fay jamais ci àddina day yàgg rek mais dina mës a leer
te bi xëy na bi mu koy wax sax xalaatu woon nekk premier ministre. xalaatoon na rek cheveux faisant dina mos a leer te yàlla indiwaat na tey keroog à l'Assemblée nationale député Matar Sylla interpellé na ministre de la justice ne ko nag décret boobu dañ ko bëgg a gis parce que compte boobu. compte 1300 milliards yooyu. nga xam ne le compte PDIS moo ko créé. tey ñu ngi woo directeur de banque yi. nay leer. dafa war a leer 600 milliards décaissés. ci benn mois. ñoo xam xaalis boobu fu mu jóg. wax dëgg yàlla mais père balaa ñuy song dernier point bi. Macky ndax dina mës a ñibbi si ngir mu am lum ñu leeral la ndax bëri na loo xam ne tamit nag lu njig njaag nag. neew nu mooma. ndeem yoon saa su ne faw mu àtte ba ñu ne yow waaye war nañoo nag ñu xam. mbir moom lan la ci doon. mu leer mais non buy wax lu ci doon. Macky est le principal acteur. kenn lañu fal Sénégal kenn moo prêté serment muy Macky Sall. mbaa du ngeen falu ba jóge fi Macky du fi teg tànkam. man de saa yu ma ñaanee saa yu ma jullee maa ngi ñaan Macky Sall ñëw Sénégal te gëm naa ne Macky Sall day ñëw Sénégal parce que lii Macky la résolution pour haute trahison. incha allah du ça va pas tarder. dossiers yi wane na ko. ArcelorMittal wane na ko. yeneen c'est-à-dire tout tourne autour de Macky Sall amul dara loo xam ne nag il n'est pas le maître d'œuvre parce que moom la ñu voteel budget assemblée moom la xaas bi ñuy leb moom la képp ku fi dara ci turu Macky Sall nga def. ArcelorMittal bu ñu signé. Aly Ngouille Ndiaye témoin la rek moo ne ko dama signé c'est un ministre tu vas signer li ci biir moo ko xam et puis comment quelque chose qui appartient au peuple sénégalais la constitution dit que les ressources naturelles appartiennent au peuple sénégalais et qu'il a confié à l'Assemblée nationale nga mun a dem di signer loo xam ne dafa am clause de confidentialité sur les ressources nationales du Sénégal waaye ma ne la résolution ne va pas tarder te ñu ngi ñaan suñu mbokk marocains yi ngir yàlla nañu mettre Macky Sall à la disposition du Sénégal. ok incha allah. waa kër Farba Ngom. man nag. nee nañ nag vraiment nag ñu ngi leen di interpeller autorités yi ndax Farba fi mu ne nii nag fanaanaat guddi ci biir kaso gi tamit ñaanuñu ko yàlla waaye nag lu ne mën na cee xew ndax fi mu ne nii feebar na bu fu feebar yem te expertise médicale bi tamit honorable Sanu yow it xam nga li ci biir ndax dinañ ko bàyyam déet mais le dossier Farba fan lañ jëm ak mu. allahu akbar. da ngay wax allahu akbar. oui. lu xew. si Farba est libéré pour des problèmes de santé. tous les malades dans les prisons vont être libérés. Ousmane Sonko comment la nekkoon. lire nga expertise médicale. waaye non demuma leen feebarul de j'ai pas dit que feebarul dañoo def xaw ma hôpital Dantec am na fa pavillon xaw ma. pavillon santé. du foofu nañu def comme ñu feebar yi. du foofu la. na nga yóbbu pavillon spécial. loolu nga bëgg. non loolu mooy loi. mais kii dégg nga li mbokkam yi wax ne wér-gu-yaramam fu mu toll. Ousmane Sonko nekkuloon comment ba ñëpp naan est-ce que du dee ci prison bi man maa dégg ay reportage ñu lay wax ñoo xam de xale yi laa wax ñi sàcc ay yu ndaw yooyu. am na ñoo xam de ñii dof lañu ñii ñoo xam de mais état am na ñoo xam de bi ñuy nekk ci non attends moi man du ma discuter ci feebar naa feebaru dama ne. bu ñu mënee libérer Farba parce que il est malade dama ne nañu libérer képp ku feebar est-ce que donc ñi feebar am xaalis dañuy libérer man dañ ko libérer bu ñu ko libérer c'est pas mon problème. Farba li mu pouvoir bi mu am ñu koy toppee ay milliards. moo deful. xale yi nga xam ne ñu ko ci prison bi feebar ñii perdre seen sago pavillon spécial nañ ko tëj kon parce que pavillon spécial pour ñu feebar ñi la. boo nekkee sa kër clinique di fa faju ak nga nekk pavillon spécial c'est la même chose pavillon spécial c'est pour les malades. un prisonnier malade pavillon spécial la jëm. parce que nag ou nga xam ne pavillon spécial amul njëriñ. ñoom Cheikh Bara Ndiaye bi mu feebaree pavillon spécial la nekk. Sonko bi mu nekkee dans le coma pavillon spécial chaque jour ñu naan est-ce que du dee ci prison bi. waaw kon Farba bu feebaree. dañ ko yóbbu pavillon spécial. di ko fa faj. bu dee nag dañ ko bëgg yóbbu ci clinique boo xam ne 7 étoiles la. mais dama ne y aura 2 poids 2 mesures man buñ ko libéré nañu libérer tous les malades ñu dem faju ci buñ ko yóbbee pavillon spécial. ma xam ne pavillon spécial am na njëriñ. parce que le leader Sonko. fan la nekkoon ba yàlla jox ko pouvoir. mais man li ma mënul comprendre
que état de santé mayu ko mu nekk ci foofu. Mais on a construit benn hôpital boo xam ne c'est pour ceux qui sont en détention provisoire ñooñu nañ ko yóbbu pavillon spécial lépp lu laaj ci faj nag ak garab. nañu fexe ba def ko faj ko ba yàlla def mu ànd ak sagoom. Mais bàyyi ko mu dem këram. wala clinique 10 étoiles. dama ne kon nañu fexe ba xale yi nekk ci hôpitaux yi ñoom ñu koy wax ñoom ñoo génn ci prison yi. di wax ne xale yi li nekk jaaduwul. ñu génn ñi feebar. yóbbu leen ci hôpitaux yi yóbbu leen feneen pour ñu faju wala bàyyi leen seen kër. takkal leen bracelet comme tout le monde. ok alors honorable Sanou dañuy terminer ak page internationale ndax am na tukki gu am solo goo xamante ni son excellence sunu njiitum réew le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaloon na ko fële ca France mu am loo xamante ni nag doxoon na ko ci diggante ñaari réew yi am na élément boo xamante ne bëgg naa Ismaïla may ma ko bu dee mën na nekk sa jarbaat Abbas Sow chroniqueur ci kër gi nuyul ma ko bu baax waaye bokkoon na ci ñu demoon am na benn résumé boo xamante ni defal nanu ko par rapport ak mbir mi Ismaïla bu fekkee élément bi yemb na voilà donc nga may ma ko en attendant maak père ñu ñëw nag décrypter parce que sujet boobu nag bëri na lu ñu ci war a mën a wax voilà Ismaïla ba mu mënee may élément boobu en attendant. mbokk yeeg xarit yi ñi ngi am mbégte fii nga xam ne moom mooy ci Paris président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeexal na ñaari fanu ndaje yi nga xamante ne amaloon na ko fii ginnaaw bi nga xamante ni kii di président de la République dalal la bu waxtaan ci ponk yu bëri bëri te mu ñeel wàllu koom-koom rawatina sax taxawaayu Sénégal la rawatina fi nga xamante ni moom Emmanuel Macron waxtaan na ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci loolee nag yi daldi un peu dem ci woon si bi nga xamante ni moom mooy kii stade Roland Garros. stade Roland Garros boo ko déggee moo di stade bu mag a mag boo xamante ni dañ fay amal xew-xew jëm ci wàllu tàggat yaram wante yi tamit ay xew-xew jëm ci ay ndaje yu mag a mag yu mel na agriculture yu mel na industrie yooyu tamit ñëw nañu am waxtaan bu yaatoo yaat loolee lépp nag ci ngoon si la ki nga xam ni moom mooy directeur général bu APEX SA directeur Bakary Sega Bathily demoon fi nga xam ni moom mooy ci TV5 Monde TV5 Monde di kuréel boo xamante ni kàdduwam àgg na fu ne ci àdduna wërngal këpp ñu daje fa waxtaan yi nga xamante ni mooy taxawaayu Sénégal taxawaayu APEX ci luy jëmale koom-koomu Sénégal ci kanam loolee nag mu mel ni directeur général bu APEX ayu ci dara nëpp la indi comme réponse wax leen ni que ni Sénégal réew mu neex a jëfandikoo la ndaxte am na jàmm am na koom-koom ndaxte climat des affaires doon na climat des affaires boo xamante ni bopp natto romb na ko rawatina ka réforme yi nga xamante ne moom le président de la république indi woon moom itamit gën na cee fuus ba yaakal si moom directeur général bu APEX SA Bakary Sega Bathily dem ca RFI foofu tamit yi rajo boo xamante ni ràññee nañ ko ci bitim réew rawatina sax ci biir Sénégal lu waxtaan fa naka noonu mu def fi nga xamante ni moom mooy ci TV5 Monde loolee lépp nag boo ko jëlee dafay wane ni que ni Sénégal taxaw na am taxawaay gu mucc ayib. alors Ismaël di ko jaajëfal au niveau de la régie El Hadj Malick defe naa yaa ngi waajal gàmmu gi ndax xam naa ni sa kër moom waajalal ma matelas mu nooy incha allahu rabbi alors honorable Sanou élément boobu la ñuy terminer li xew France li xew diggante sunu jiitum réew ak Macron ci seen waxtaan wu am solo waaye lu jiitu loolu nag père ay France dégage laa daan dégg ay jamono Guy Marius mi ngi repréciser waat ay pensées Ousmane Sonko it am na position gi mu jëloon envers la France waaye mel na ni ñu ngi repréciser waat li mu bëggoon a wax ndax ñun dañoo génn ci position yi ñu am ak l'avènement maanaam de ce nouveau régime au pouvoir lan moo xew ci diggante bi ndax mën nañ interpréter tàllal loxo gi sunu njiitum réew tàllal loxo France comme yelawaan ne ko Madiambal Diagne waxee Madiambal Diagne nee nan maanaam dañoo demoon di saraxu di tàllal loxo France tabarki demoo Ndiaye ñun ñoo xeexoon France fii lakk seeni ay entreprise saccagé seeni yenn biens yi ñu fi amoon yàggul dara jóge nañ fi ak base militaire yi ñu fi amoon donc tey ñu bëgg redessiner waat beneen xar kanam ci sunu diggante ak France ci lan la nar a tege
yan ñooy jalons yi nga xamante ne tey ñoom ñoo nar a composé tey lëkkaloo gën fas yéene yi lëkkaloo ak France ginnaaw li fi jiitu woon ci relation yi. alors au regard de tout ça doyen Abbas ñu ngi lay jaajëfal ci synthèse gu am solo gii nga def ndax moom mi ngi woon ci tukki gi donc defal nañu fa résumé mais yow honorable Sanu pour terminer jotaay wi ñu jeexalee ko ak relation Sénégal France lan moo ci nar a bees fan lañ jëm ak relation bi ak position yi fi amoon ci diggante yenn kilifa yi nga xam ne tey ñoom danoo bokk ci régime gu bees gi. jërëjëf nga may ma rek Abbas ma rendre ko hommage. waaw di am yaakaar ci gouvernement bi muy Abbas muy Gassama bi nekk Paris lépp leen dal rek li dal seen position ci régime actuel moo tax mu dal leen yaakaar ne dinañ ko rendre justice dellu ko tous ses droits donc su ma gisee mu nekk ci mel nii dama koy encourager yàlla dafa ko ci ndam je pense que autorité ñu ngi dégg xam nañu li ma leen di wax parce que jot nañ ci wax mais man dama jaaxle ci Sénégal Madiambal moom defe naa ne Sénégalais yi xam nañ kuy Madiambal moom je pense que maintenant chaque jour dafay discréditer boppam il dit que c'est un intellectuel c'est un journaliste li muy def nag wax dëgg yàlla ku ñu ko defal. Diomaye est-il allé en France pour tendre la main. mais c'est-à-dire Madiambal ou bien il parle de bonne foi ou bien lan Guy Marius Sagna bu ko neexee yor mouvement am di wax France dégage moom moo xam concept bi moo xam li ci biir ça engage Guy Marius Sagna jógu ci maintenant Ousmane Sonko dans le programme de Pastef dans le programme de Diomaye et de Ousmane Sonko c'est clair sénégalais yi gis ko dégg ko Ousmane Sonko nee na amatul relation de complexité on se décomplexe par rapport à la France et par rapport à tout le monde ce Sénégal n'appartient plus à la France le Sénégal coopération gagnant-gagnant lay def te ku ñu mën a woo 51% des actions c'est pour le Sénégal pour un Sénégalais du deñ base militaire dootul am Sénégal ne veut pas dire que ne duñu coopérer ak la France nee nañu on va coopérer autrement à travers d'autres canaux mais avoir une base militaire au Sénégal loolu c'est depuis l'indépendance loolu jeex na ne veut pas dire que mais on continue notre coopération l'ambassade est là le conseil économique de la France mu ngi Sénégal le conseil économique mu ngi ambassade bu Sénégal ñooñu ñu ngi doxal ay coopération maintenant ce qui va changer mooy lan la France n'est plus notre maître ñu ngi dem ci foo xam ne suñu indépendance monétaire à travers l'Afrique am na loo xam ne dootuñu jël suñu ressources naturelles yi jël lépp yóbbu France déedéet moo tax ñu arrêté loolu nañu arrêté maintenant coopération yow dégg nga ko en tant que journaliste il a dit que on va diversifier notre coopération Sénégal amatul accaparement wu France Amérique États-Unis déedéet suñu buntu dinañ ko ubbil ñëpp te ñun ak France nag ñun ak France c'est une histoire avec la France 3/4 ñu ci bëri sénégalais nous avons la double nationalité suñu doom ñu nga France suñu fëlëre ñu nga France am na loo xam ne tey la double nationalité existe am na pièce casier judiciaire wala pièce d'état civil yoo xam ne Nantes la jóg man tey su ma soxlaa extrait de naissance Nantes laa koy jëlee loolu ku mën a dindi ça c'est l'histoire tous ceux qui sont nés avant l'indépendance dans les 4 communes suñu këyit mu nga Nantes suñu casier judiciaire yu si bëri mu nga Nantes donc am na ci loo xam ne suñu diggante ak France dootu comme ñoom ni ñu doon coopérer ak la France moo tax ci négociation yi renégociation c'est pas uniquement avec la France il y a d'autres pays il y a l'Arabie Saoudite il y a l'Égypte il y a beaucoup de pays yoo xam ne tey usine de dessalement bi. sa jarbaat Abbas Sow moomee woo nii sax. waaw nee na dafa bëgg teg ko ci micro bi. waaw allo Abbas. waaw. personne dama naa la de personne. ñu ngi lay ziar léegi rek maa ngi lay rendre hommage mi ngi ci biir émission bi de. yaa ngi ci biir émission bi ndax ñu ngi ci dernier point bi par rapport au voyage de Diomaye à Paris. sa analyse bi nga def moom nañuy décortiquer nii di la ci rendre hommage bu baax di wax nag ne fii laa koy répété waat ci yaa Moussa ma ne ko. kii di Abbas Sow. kii di Gassama bu Paris. lépp lu leen dal rek seen taxawaay te kilifa yaa ngi may dégg
am na ñu ma ci waxal on doit vous rendre justice tey lu ngeen def rek tey comme beaucoup de Sénégalais ni xale yi day di manifester nii am na ñoo xam ne seen blessure du blessure physique mais blessure morale la blessure professionnelle la te seen engagement par rapport au combat patriotique tey lu leen dal rek loolu leen ko dal donc muy yow muy Gassama ni ma ko waxee woon ñoom Birame Souleye waxe ko ñoom ñëpp Aliou Sall mu may dégg ñoom ñëpp xam nañ ne tey lu leen def rek c'est rendre justice moo tax di nga taxawaay nii un grand professionnel te yaa Moussa di dugg ci point bi dugal la ci wax la ci les Sénégalais doivent te rendre hommage comme on a rendu hommage à tous les martyrs qui ont été blessés physiquement mais qui ont été blessés moralement ou professionnellement ñoom ñëpp dañ leen war a delluwaat seen dignité wax dëgg la ñu ngi lay rendre hommage di la ñaanal yàlla di wax ne continuer le combat incha allah justice sera rendue. Merci. Alors Abbas juste 2 minutes rek waxtu wi dab nañu on termine là par rapport au voyage de Diomaye foofu ca France mu am élément bu am solo goo xam ne def nga ko ci décryptage pour mu doon synthèse de l'essentiel maanaam tey de ce déplacement mais par rapport à la coopération France-Sénégal am na yi fi daan am alors tey am na nouveau régime gi ñu am alors fan lañ jëm ci lëkkaloo gu bees ci xar kanam gu bees bi nga xamante ni tey war nañ ci jëm ci diggante ñaari réew yi ci tënk rek nga baaxee ñu ko ndax waxtu wi def nu dab. ci tënk j'interpelle le MEDEF. ñoom ñoo indi le jeu décisif comme thématique de réflexion, d'analyse et d'orientation. Looloo waral le jeu décisif, c'est que l'Afrique, le Sénégal en particulier, a pris sa responsabilité pour donner un nouveau souffle à la coopération ci diggante France ak Sénégal maanaam nañ ko daan tënkee doy na il faut que ñu def un partenariat win-win gagnant-gagnant looloo waral nag taxawaay gi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi dabbali ko avec un discours de rupture boobu am nañu yaakaar ne que ni président Ousmane Sonko président du PASTEF premier ministre bu Sénégal bu fi ñëwee le 23 moom dina gën a dabbali loolu avec la communauté sénégalaise bay ci sa weewu tànk communauté bu Sénégal ñoom ñoo war a jiitu ci investissement prioritaire yi communauté bu Sénégal ñoom la ñu war a ubbil les portes de l'investissement léegi nag le patronat français bu bëggee mu fekki suñu si dans plusieurs secteurs d'activité yu ci mel na industrie yu ci mel na agriculture yu ci mel na new deal technologie et cetera loolee lépp nag lu ñu war a saytu la pour dooleel diggante bi mais France partenaire bu Sénégal la France partenaire la boo xamante ni dafa yàgg lëkkaloo ak Sénégal mais tey ci li nga xamante ne moom la ñu tuddee notre économie extravertie il faut que ñu opter des ruptures pour équilibrer la balance commerciale te je pense que c'est un défi que nous allons ensemble relever que le patronat sénégalais, le patronat français, que les investisseurs français et les investisseurs sénégalais vont échanger intelligemment sous la couverture du Premier ministre et de son Excellence le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ok, alors di la jaajëfal vraiment donc waxtu weenu dab waaye daanaka l'essentiel a été dit ci sa élément de synthèse bi donc di la jox dig daje nous espérons te revoir dimanche inchallah pour faire le décryptage ensemble dans Bonsoir Sénégal jaajëf Abbas. jërëjëf maa ngi nuyu sama père. Sanu Dione bu baax a baax. jaajëf waaw alors honorable waxtu weenu dab. waaw fi ñuy jeexalee rek mais est-ce que on peut confirmer que ni Ousmane Sonko dina dem. incha rabbi ñu ñëpp dinañ dem. dama ne da nga gis loo musul gis. Ousmane Sonko ndax dina dem ca séminaire intergouvernemental bi nar a am ci ñaari dëkk. dina dem ci séminaire ba parce que lépp lu jëm ci relation partenariat win-win ba muy wax li mu jëm ci la relance de l'industrie la nouvelle coopération nord-sud li nga xam de il partira avec le patronat sénégalais il partira avec tout ce qu'on aura surtout au niveau de l'agriculture au niveau du commerce wax na lu am solo mooy l'équilibre de la balance commerciale il partira au nom du Sénégal mais il partira au nom de l'Afrique te waxuma sax loolu mais yaa Moussa li may ragal mooy boo matul la France l'Europe ñëw sa di leen récupérer président Ousmane day dem pour une visite de travail mais ragal naa ne les compatriotes sénégalais defe naa ne européen laay wax day mujj a transformer affaire bi en une visite patriotique
parce que gars ñi dañoo yàkkamti woon gis Ousmane Sonko. te bu yàggee defe naa ne c'est là où ils comprendront que un leader africain est né te ñu ñaan Sénégalais yi nekk yëpp au niveau de la diaspora partout dans l'Europe ñoo ne rendez-vous. bi nga xam ne xëy na. ñoom Aliou ñoom Mamadou Sow ñu ngi koy mais Tounkara même des États-Unis je pense que ñëpp kenn du des defe naa ce sera la rencontre de la diaspora. pour accueillir un grand leader africain et puis je lance un appel à tous les leaders africains yi nekk en France pour accueillir ce leader africain di la gërëm di la sant yaa Moussa lii yëpp am nga ci sa wàll parce que am na loo ci liggéey donc am na lu ma dégg ñu ngi koy wax les directions convention bi ñuy signé dañ def attention néew ma nag bu ñu signé kenn convention bu dee li ñuy wax dëgg la nañu rendre justice à ñi nga xam ne ñu mel ni yéen ak ñeneen te nga xam ne ils ont été à la pointe du combat. jërëjëf am na yoo xam ne bu amee nag dina metti xool sànq ñu ngi wax xale yi. liñ daj. mais la presse aussi. am nañu blessure surtout la presse en ligne bi nga xam ne. am na lu bëri ngeen dina sant di la gërëm. jërëjëf Ismaël di fàttaliwaat mboolem kilifa yi ci réew mi. Sénégal setu ñëpp la place bii honorable sanu toog ku ne toog na fi mais place su ñëpp la ngala buñ leen deewoo ak foo mën a bokk dee leen ñu bàyyi xel inchallah damay bañ ñu defee ni dafa am ñu privilégié am ñu xañ man de xaw ma kenn waaye de yaa Moussa Camara ci sama kem kattan fekk sama wërsëg mi ngi ci métier bi ak fi ma toog tey damay gëm ni fii ñëpp fi war a toog ku ñëwul tamit nag nga xam ne ñëwoo rek waaye internet yi dañ leen di seedal ni fii amul kun fii xañ amul kun fii wax ne doo fi ñëw déedéet fii maanaam service public bi ñu joxe ñëpp ci yem ku nu war a woo rek woo nañ la xanaa nga bañ a ñëw ndax léeg-léeg am ñu d'accord dem ba ci diggante bi bañ a ñëw waaye ñu ngi leen di tàllal ci loxo di leen wax ni fii pour ñëpp la sans exception di ci jaajëfal Ismaël ci taxawaayam ca xarala gi ànd kook Alaaji Malick ak équipe soir bi nga xamante ni ñoo monté di jàll ci madame Ndiaye jàll ba ci borom kër gi di leen wax ni l'actualité est en continu mbokk yi di leen baaluwaat ak jaa ngeen jëf. jërëjëf Ismaïla.